di leen jaajëfal di leen féliciter yéen ñëpp di kontaan ci seen taxawaay cette jeunesse cette génération diaspora bi ñu ngi leen di jaajëfal di leen féliciter di leen ndokkale bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla ku ne si yéen def na wareefam c'était pas du tout évident parce que système bi fi nekkoon ancré depuis 70 ans ngeen ñëw déjati ko par la force de votre conviction et de vos arguments ak lépp lu ngeen enduré def ngeen ko vous l'avez fait ndam li seen ndam la mais dañuy jaajëfal aussi suñu waajur yi nga xamante si nii cette fois-ci def nañ confiance à la jeunesse jàppale leen si seen choix ñëw dooleel leen cette majorité silencieuse bi nga xam ni ñoom jéem nañoo nax majorité bi tout le temps di marginaliser ak di diaboliser jeunes yi tout le temps se disant que ni majorité silencieuse bi ay mag lan dinañ leen nax merci à cette majorité silencieuse d'avoir accompagné le choix des jeunes qui est président Ousmane Sonko et qui est aujourd'hui notre président Bassirou Diomaye Faye mooy wax nag gars yi ndam li neex na jubilé leen ñun ñëpp nañu jubilé nañ jël suñu temps jubilé parce que suñu xol yi giif ñu xam ne jubilé nañ parce que on a trop enduré pour am ndam li nii donc dañu war a jubilé bu kenn teg kenn pression bu kenn jéem a téye kenn dañu bàyyi ñu génnee lu nekk suñu xol parce que on a perdu beaucoup de vies humaines des gens en prison des familles déchirées kenn mënul wax kenn mënul xayma li ñu enduré lépp kon nag nañ bàyyi nit ñi ñu génnee ñu nekk seen xol ñu jubilé ñu savourer seen victoire parce que c'est une victoire bien méritée maintenant nag il faut avoir le triomphe modeste su la yàlla jàppalee après foofu la jaayante bi di commencer jaayante bi nu muy commencer mooy bien vrai que y a eu beaucoup de déchirement ci suñu biir askan fi mooy njëkk attirer suñu attention mooy ci suñu wàllu diine bu ñu fàtte mukk que ni am nañu des gens yu nekkoon dans l'ombre ay nitu diine ay nitu daara di ñaan di wàccee kaamil yor seen kurus di ñaan pour ñun bugguñu woon feeñ kenn xamu leen bien vrai que am na aussi d'autres yoo xamante si ni ils ont voulu yeewaat ñu ci système bi am na sax ñu joxe ay consignes de vote loolu lépp am na mais dans tout ça au final yàlla may nañu ndam donc la réaction bi ci topp war a topp mooy humilité parce que nañu xalaat ne ci biir rang yi ñi doon xeex ak ñi dee ak ñi tëdd ci kaso yi am na soo xam ne amuñu dul seen gëm-gëm kese lañ am même suñu amee ay frustration te ay jàmbaar lañ parce que ñu bëri si ñoom ak man ak ñoom dañoo transcender suñu yenn ngëm-ngëm yi dañ ko transcender ndax l'intérêt général du pays ñu faire la part des choses mais suñu paree ci loolu dañuy delluwaat suñuy ngëm-ngëm amuñu lu gën a fort suñu ngëm-ngëm yi may ñaan lillahi wa rasuli ku ci jël kàddu nga rafetal ko même ñi nga xam ne dañoo juumoon peut-être que ne lii dina leen servir de leçon ñu xoolaat seen toogaay te seen doxalin la prochaine fois ñu gën a nekk du côté du peuple ñun ñoo leen war a jëlee si waat waruñu leen piétiner wala ñu piétiner suñu ngëm-ngëm wala ñu piétiner suñuy yenn ci suñu ay religieux am na ci ñu juuma am na ci ñoo xam ne ni ñu doxalee histoire retiendra mais c'est pas pour autant dañ leen war a xarab kokkali leen wala wane que ni lii wala wane que ni laa loolu bu ñu ko defee dañuy ñàkk lépp ndax loolu lu rëy la si ñun c'est une chance ñu am ko nag bu ñu xoolee ñoom maam Abdou ak doomu maam Abdou yi ñoom sëriñ Rafa yi xool ñoom sëriñ Abdoulaye Niass ñoom sëriñ maa ngi fàttali tur bi bu ñu xoolee ci sëriñ yooyu yëpp nga xamante si ni jël nañ seen ay responsabilité comprendre nga maanaam di éveiller nit ñi te pare jéemuñ ñoo yeewaat ñun ci système bu ñuy tënk bu ñu xoolee ci sëriñ yooyu rek dinañ xam que ni la fi maam yi bàyyi woon mi ngi fi toujours c'est à nous nag xam nga d'encourager les gens même ñi juumoon c'est à nous de les encourager ñu tegu ci yoon boobu noonu parce que ñun aussi on a été courageux nanguwuto ñu nekk ay xar ñu ñuy yeew wala nangam sangam te nag ñi nekk ci suñu sëriñu religieux yi am na ci ñoo xam ne ay naafeq lañu parce que bu fekkee que ni kër sëriñ bi yow lu rëy la si yow mooy li gën a sacré si yow doo ko jël ci chantage kenn doo ko politiquer doo ko jël ci fenn pour xam ci ay taalibe pour que ñooñu mën laa jéppil diw wala ñu jàppal la diw ñiy def loolu ñooñooy noonu suñu kër yi donc nañu leen xàmmee bu baax a baax dañuy génn di jooy ak di ñoom suñu mag ñi kenn du leen woo ci caaxaan suñu mag ñi kenn du leen chantage ci caaxaan suñu mag ñi boo leen di woo da ngay sell yor xel mu sell mais ces manipulateurs nañ leen xàmmee bu baax a baax bu ëllëgee ñu xam kan la ñuy topp ak kan la ñuy déglu et vous l'avez bien fait mais lu ma leen di ñaan mooy après nag ñu am humilité mooy on va pas écraser nit ñi ñëpp ay sénégalais lañ nañ woo ñëpp
leneen li si des li nguur war a def dina ko def li justice war a def dina ko def mais ñun dañu xam ni Bassirou Diomaye Faye est le président de tous les Sénégalais donc ku ci jëlee ci kàddu na nga jéem a fédéré ñun ñëpp ñu ànd ñu xam ni sas bi nag mu ngi doog a commencé il faut vraiment être réaliste il faut être ambitieux il faut être exigeant mais il faut être réaliste bu ñu nekk complexe kenn bu ñu kenn teg pression parce que bu leen fàtte ni am na mag ñoo xam ne amuñu sagesse ay magu kàccoor lañu bu ñu sañoon dañuy échouer ils vont essayer de ñu mettre la pression ñi ngi xaar ñu échouer parce que yéenewul Sénégal loolu dañ naan comme ñun échouer nañ yàlla na Bassirou échouer bu ko defee ñu xam ni du ñun ñooy cuune yi donc pour réussir ñun ñoo war a nekk nag Baye Fall yi téye affaire teel ko suñu bopp lañ doon waajal naan jox leen ñu ko jox leen ñu ko jox nañ ñu ko na état d'esprit yëpp nekk foofu noonu mooy ñun ñooy ànd ci ginnaaw Bassirou Diomaye ci ginnaaw président Ousmane Sonko ñu nekk Baye Fallu projet bi ñu jëm nag au travail décomplexé secteur yëpp fu waay mën a dem liggéey fa fu waay mën a dem respecté règle yi nga respecté ko lépp loo xamante ni luy jëmale réew mi kanam la lu koy seetal lu koy jëmbatal ay garab luy tax na réew mi yanj état d'esprit change ñu xam ne sénégalais yi vraiment ñoom ñi ngi si dynamique boobu maa ngi ciy invité jeunes yëpp liggéey kase nag mooy tax ñu jógee fii bu ñu am benn pression nag ndànk step by step ñi ñu jiite wóolu nañ leen ay borom xam-xam lañu ay doomu baykat lañu ay liggéeykat lañu ay nit la ñoo xam se ni nekkuñu ci côté yi nga xamoon d'habitude ce sont des gens du peuple ce sont des gens humbles nañu leen accompagner gis nga tous ces gens qui commencent à prendre dem ci plateau télé yi télé crëp ak yeneen gens yi nga xam lu ñu bëgg mooy def chantage yaakaar ni buñ teelee wax télé jël yenn position nguur dina leen neexal ñooñu dañuy nax seen bopp fii ñu toll te tollatuñ foofu fu ñuy neexale ay nit wala nga chantage ay nguur te li ma leen mën a xamal xam naa ci ñii lu ma le président Ousmane Sonko lu ne mën nga koo am ci ñoom mais lu ne mën nga koo ñàkk ci ñoom bis boo leen chantage duñu ko ñu chantage donc nga nekk religieux nga nekk artiste nga nekk journaliste nga am média na nga xam que ni liggéey kese moo la koy may ak respect kenn mënatu fee chantage kenn donc ñun nag bu ñu beddi kenn léegi la ma gis vidéo yi gars yi naan drapeau amatul mbër bi déedéet yooyu yëpp liggéey la ñooñu ñëpp aussi système bu corrompu mën na corrompre ku ne ndegam dem na ba ci religieux bu àggee ci milieu lutte bi bu mu leen jaaxal suñu ay aada ak suñuy cosaan lépp loo xam ne Sénégal da daan gis boobu nañ ko gën a jëmbat teg ko ci ay code dootul am corruption dootuñu ko jaarale ci yu ñu ko war a jaarale mais dañ koy jaarale ci code yi ñu ko war a jaarale mais bu ñu xarab kenn ku ci nekk ci secteur bi nga nekk da ngaa war a gis sa bopp ci réew mi maa ngi leen koy ñaan ku ci jëlee ci parole lépp loo mën a wax luy xàjjale Sénégal yi daw ko lu leen mën a boole rek na nga ci nekk te xam ne ñu ni neen la Sénégalais Bassirou Diomaye Faye le président de tous les Sénégalais ñi ko voté lul ñi ko doon saaga ñi ko doon kii tey mooy seen président ñëpp la fi nekkal parce que ñëpp la ñuy dagg impôt ñëpp la ñuy dagg taxe te loolu noonu moom mooy xaalis bu muy liggéeyee donc maa leen di ñaan bu ñu nekkaat ci yooyu noonu ay tudde drapeau bi ay mbër ci promoteur yooyu yëpp nañ ko gas suul ñooñu seen secteur lañ nekk nañ liggéey ña fi nekkoon buñ bëggoon mbir yi baax mbir yi day baax mais ñooñu c'est des corrupteurs loolu moo tax ils ont réussi à corrompre beaucoup de gens mais nag am nañ nit ñoo xamante se ni yaakaaruñ lool ci ñoom wanewuñ ko duñ ay corrupteurs donc ku ci nekk sa secteur bi nga nekk ñu accompagner la jox la sa gëdd mais lépp ñu teg ko ci code dootul nekk jox nit alal pour corrompre milieu bi mu nekk dootul nekk genre yi demee lépp day teg ci xel mu sell ak mérite donc ci loolu laay woo jeunesse bi yëpp nañu takku gëm suñu bopp gëm suñu réew mën nañ ko defar fii ñu jaar ba jël fi système bi buñ fa jaaree dinañ defar Sénégal mu raw ci àdduna bi am nañu richesse yi on a les dirigeants qu'il faut maintenant yéen nag ndaw ñi laa leen di woo ci maximum de discipline et de rigueur ci ginnaaw Bassirou on n'a pas le droit d'échouer bugguma leen teg benn pression parce que suñu nekk nag gars yi dañu mën a nekk ci pression te ku nekk ci pression doo def lu baax dama bëgg ñu ànd ak sérénité dama bëgg ñu ànd ak patriotisme dama bëgg ñu taxaw ci ginnaaw Bassirou Diomaye Faye doon bouclier xam ne mission bi mi ngi doog a commencé dañu doon xataraayu pour jot ko léegi jot nañ ko nañu ànd discipliné lépp lu waay di wax na ko xool ci réseau yi lépp lu waay di def na doon exemplaire liggéey bu ñu la jox nañ ko respecté heure yi nañ ko respecté mu ñu bàyyi guerre lillaay wa rasul bépp réforme boo xam nañ ko def ba nga xam ne ku ci alkaati jàppati da ngay fay lu la fay bu dee dañ laa bindal contravention nga dem fay mu dugg ci xaalis keesu nguur gi nañu jël ay caméra yoo xam ne si nii tuutee yëpp loi yëpp nañ ko si nañ ko def nga xam ne lépp day transparent fépp fu caméra war a am nañ ko am alkaati yi am badge seen tenue yi am tour ak seen badge lépp lu ci dul yoon ku ko mën a dénoncer ko ñoom aussi képp ku leen manqué de respect bu ñu demee ci justice dinañ am dëgg yooyu yëpp nañ ci jug defar ko ñu nekk réew mu civilisé ñu nekk réew mu structuré comprendre ngeen loolu laay woon ñëpp corruption bi nañ ko bàyyi fooy dem war a ran na nga ran këyit foo dem këyit nit war ko jot bu ko laaj xaalis jox ko këyitam c'est-à-dire que ni genre attitude yooyu la ñu war a jël ñun Sénégalais yi pour que ñu defarandoo ensemble ce pays encore une fois maa ngi leen di féliciter
di rendre un hommage à nos martyrs ñi daanu pour que tey ji ñu am ndam li nii yàlla suñu borom xaar leen aljana gën a kawe li mastawu seen i waajur di leen wax que ni seen i doom deewuñu pour nen dëgg lañ doon xeexal ak xeexal seen réew te loolu jaamu yàlla la am nañ njort bu rafet ci ñoom ñu ngi leen di mastawu et di leen à quel point on est fier d'eux et on est fier de vous parce que kenn ci yéen génnul daal di saalit wax ay wax jëmale ko ci Ousmane Sonko wala ci combat bi vous avez été digne yéen ñëpp xam ngeen que ni ñi dëgg lañ doon xeex ak seen drapeau donc ñooñu ce sont des héros ay martyrs lañu maa leen di rendre hommage ak tous les détenus politiques ñoom aussi ils ont vraiment souffert pour que aujourd'hui victoire bi mën a am tous les détenus politiques mais tout le monde de manière générale la diaspora seen taxawaay rafet na tey lañ leen gën a soxla pour que ngeen investir ci li ngeen mën ci secteur yoo xam day créer de l'emploi am nguur gu leen jàppale am ay banques yu leen jàppale ñu ñëpp ñu àndandoo liggéey réew mi diaspora jaa ngeen jëf jaraw lakk seen taxawaay di ko wax jeunes yi wax dëgg yàlla je suis tellement fier de vous ci taxawaay bii ngeen am le fait que ngeen accaparé wu approprié wu ce combat les affaires de la cité ngeen intéressé wu ci loolu Ousmane Sonko amuñu fayam jàmbaar la Ousmane Sonko jàmbaar la Ousmane Sonko jàmbaar la Ousmane Sonko jàmbaar la Ousmane Sonko mënuñoo wax amatuñu ay kàddu yu ñuy wax ci loolu lu Ousmane Sonko jàmbaar la jërëjëf Ousmane Sonko jàmbaar la Bassirou Diomaye Faye ñu ngi sa ginnaaw ñu ngi sa kanam ñu ngi sa ndeyjoor ñu ngi sa càmmoñ pour ñu liggéey Sénégal jaajëf Pastef ci coono yi ngeen daj jaajëf aussi yeneen ñi ñëw ñëpp bokk ci seen coalition pour jox leen ndam li képp ku ci teg loxoom pour libérer ce pays pour que tey ñu mën wax une indépendance boo xam Sénégal am na ko ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp di ñaan ndam li mu jëkk ñu jik Sénégal Sénégal yëpp gis ci seen bopp ba Afrique gis ci boppam ñu impacté ci àdduna bi ñoo xam ne le Sénégal est un grand pays vive le Sénégal vive le président de la République Bassirou Diomaye Faye et vive notre leader président Ousmane Sonko yaa ngeen jëf